tontu li du gudd. mbégte mu rëy rek. mbégte mu rëy rek. ak cant gu rëy. ak cant gu rëy. moom rek fi nekk. moom rek fi nekk. moom rek a fi nekk. yeesal woo kàddu yi yeesal. yeesal. ci lettre Serigne Ababacar. lettre Serigne Ababacar. bi Serigne Mansour jàng. bi Serigne Mansour jàng. Pape Youssoupha Diop. lépp a ngi ci. lépp a ngi ci. wax ji jenn la. tey wax jenn la. kàddu yi ci Serigne Sidi Ahmed teg itam. kaddu yi ci Serigne Sidi Ahmed teg itam. mottali na lépp. amul dara lu ci war a mën a wax. amul dara lu ñu ci mën a wax. lu dul rek mbégte mu rëy rek la. lu dul rek mbégte mu rëy la. ak cant gu rëy ak ngërëm. ak cant gu rëy ak ngërëm. ak soññuwaat suñu bopp it bu rëy. ak soññuwaat suñu bopp it bu rëy. soññ bu rëy. soññ bu rëy. ak gën a fàttali suñuy laxasaay. ak gën a feddali suñuy laxasaay. parce que ni ko ànd ak kilifa yu baax yi. fas yéene koo ànd ak kilifa yu baax yi. lu nu mën suñu kenn kattan rek di liggéey lislaam. fas yéene sax dàkk ci lu nu man sunu kenn kattan rek liggéey lislaam. liggéey lislaam. tànk fi mu tegoon tànkam. fi Cheikh Ahmadul Khadim tegoon tànkam. foofu rek lañ fas yéene tege. waaw dàkk nag ci liggéeyal ko. fas yéene sax dàkk rek ci liggéeyal ko. liggéeyal ko liggéeyal lislaam. liggéeyal ko mooy liggéeyal lislaam. fas yéene cee sax dàkk rek. te it sunu xel dal na ci bu baax a baax. yéene ji li ne fi man rek. xam naa ne yéene ji li ne fi man rek. moo nekk ci sama bokk yu baax yii. kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. jërëjëf. ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. tabarakallahu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan gis ngeen loolu mooy li nga xam ne moom leen jëloon fii ci Touba ci délégation bi nga xam ne Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général de Tidiane yónnee na ko fii ci tabarakallahu Touba ci xalifa bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachirou dégg nga kàddu lettre bu am solo bi nga xam ne tabarakallahu Serigne Babacar Sy Mansour bind na ko Pape Youssoupha Diop liir ko wolofal ko ak kàddu yi Serigne Sidi Ahmed teg waaye tamit kàddu yi mbégte yi nga xam ne Serigne Mouhamadou Mountakha teg na ko ci lii